mbokk internet yi safoo di suivre les talibés Sonko TV dal leen ak jàmm ci seen bi nga xam ne chaque jour rek daf leen di toppal lépp luy xibaar ñu nemmeeku mbir mu doy waar daal di xew niki tey ji ca yoonu Daaru Nahim mu di rek ab choc bu métti maanaam accident bu métti boo xam ne daal nañ koy nemmeeku mu di rek caravane Pastef Touba Mbacké mu di bi nga xam ne Serigne Cheikh Thioro moo ko daal di jiite niki tey ji mbir mu métti lañ ci daal di nemmeeku mu di choc bu métti boo xam ne oto bi nga xam ne rek moo jiitu woon jamono ji nag ngeen gis ko noonee moo daal di këpp mu nekk nag lu métti loo xam ne jamono ji daal coordinateur Pastef daal di koy yoroon moom mi le jamono ji nag moom Serigne Cheikh Thioro Mbacké convent boobee daal jamono ji dafa daal di këpp kenn daal di cay ñàkk bakkanam ginnaaw loole ñi la di waa sappoor ñëw nañ rek daal di évacuer ñenn ñi nga xam ne dañoo am ay blessures yu metti yuñ ci daal di nemmeeku ñu leen di ñaanal suñu borom fëgg seen bopp waaye nag am nañ ci kenn koo xam ne daal dinay faatu mu nekk nag lu metti loo xam ne jamono ji daal dinay wàcc ca diwaanu Mbacké mu di rek Pastef Touba bi nga xam ne Serigne Cheikh Thioro moo ko jiite ni ki tey daal lañ nemmeeku rek kon mbir mu metti moomee jamono ji mu nekk nag loo xam ne jamono ji neexul benn yoon ci réew mi di Sénégal mu di rek caravane bi nga xam ne ñoom doon nañ ko amal jamono ji ñoom ñi la nag war a dëgmal le 17 novembre foofee ci assemblée nag une majorité écrasante rek lañ daal di bëgg waaye itam jamono ji mel rek ndogal daal di ñëw ñu leen di ñaanal yàlla daal di fëgg seen bopp ñoom ñi nga xam ne ñoo ci jële ay blessures waaye ki ci faatu suñu borom daal di ko yërëm mu yam fa mu nekk nag lu metti loo xam ne daal nay dal seen kaw ni ki tey ji daal hôpital Janatu moom doyoon na waar lool ci am mbooloo moo xam ne teewoon nañ fa ngir rek maanaam mbir yu doy waar yooyu nga xam ne nemmeeku nañ ko tey ji ci yoonu Daaru Nahim mu di caravane bu Pastef Touba mu nekk nag lu metti loo xam ne jamono ji daal nañ koy nemmeeku ni ki tey jii ci diwaanu Touba ak Mbacké mu di seenub caravane bi nga xam ne moo daal di këpp Pastef Touba Serigne Cheikh Thioro daal di koy jiite mu nekk lu metti ñu wax ci keneen mu di Dame Mbodj mi nga xam ne ñëpp daal nañ koy ràññee ci réew mi di Sénégal ni ki tey nag point de presse bi nga xam ne doon na ko amal maanaam déclaration bi nga xam ne doon na ko amal moom Dame Mbodj yëkkati kàddu ñëw bu baax a baax di wax ne rek kii di Amadou Ba moom na xam ne mënut a gañe fenn du Guédiawaye du fenn fu mu mën a gañe moom Amadou Ba di wax ne rek jamono ji bureau de vote am sax mënu ko gañe di wax ne bu ko gañee bu nekk rek dana ko bett moom Dame Mbodj moom kon saa bu nekk la mu xam ne rek moo di kii di Amadou Ba amul fenn foo xam ne mën nga faa duut baaraam ne dana ko daal di gañe ci réew mi te moom mii di Dame Mbodj rafetu ci njort benn yoon di wax ne ab bureau bi nga xam ne sax mooy bureau de vote am xam nga ne ña fa nekk dufuñ dafuk bàyyi di votel ki nga xam ne moo di Amadou Ba te xam nañ ne ala kulli haal assemblée moom lu mu ci bëgg moom mënu ko am ndax moom gis nañ ko muy jéem a campagne waaye nag na xam ne moom na toog te sant yàlla te xam ne fenn moom mënu koo gañe moom Dame Mbodj la ma xam ne rek moo di nag ma ngay woo askanu Sénégal maanaam rawatina peuple bi nga xam ne ñoo topp Sonko bëgg mu jël majorité ci assemblée muy wax ne rek ñun soxlawuñ majorité simple majorité écrasante lañ soxla ndax majorité simple buñ ko amee liñ bëgg duñ ko mën a def normal di wax ne rek nag bu ñu xoolee ba wëteeluñ Pastef mu am majorité écrasante lu mu bon 99 li nga xam ne moo di député yoo xam ne dañuy occuper assemblée ngir mën a liggéey ba nu bëgg a liggéey jërë ngeen jëf